aca leyanu ne nu yare jam aca meke no ngel ne Grand Yoff waaw mal olympique me fe 1,500,000 asa 1 million waaw Souley Babou combat nene nu ngaw ka def combat sok Boy Faye a bisale Biram Kungkung Boy Faye Biram Kungkung Boy Faye Biram Kungkung combat sok ñu ngi leewaatoo nag leewaatoo bu diig waaw acala anu ne ko mbayang lum mbayang oy la pelu ngor ke Boy Faye koy la nga bugu Boy Faye la nga bugu mais xore we Caaka Faye tamit ka cunga rek ana ko genoox rek yam poids na mag na anda me xurok na kam wasa nga to ko inu kiro waaw la koy molo koy xuja ndero la gole waaw aca njargandal wade o kiino kiin a wiliroox ta ndak o ngajir a ndak o sipatin ala Boy Faye a tego ɓayo lengo le no nguɓay ne a damta ɓayo lengo le a laaco farta lang a yoofu a mbi'a njom a colax a ndofoor a qoox nda dara took rek a songra ke ta layo roofo we koy mbi'a stratégie rek kiino kiin a jega ke ta cunga ken ku ñek si ñoom am na li muy xaar diggante Boy Faye ak Biram Kungkung arbitre sifflé na seen diggante am na lu muy wax ak ñoom arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre sifflé waat na la andoona yee njom ne koy jega catégorie na andoona yee ka tolor mbayang lum koy oxe la pelu ndeysaan Boy Faye ayena Biram Kungkung ma fa Boy Faye oho wow agar sa xolu